voilà maa ngi leen di jaajëfal di leen di ziar yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy teewlu ci Jaco Post di wax rek dañu fekk fi benn accident bu métti fii ci route nationale ci fi nga xamante ni mooy EDK bi nekk ci Louga nga xamante ni fi ngay jugee fële Saint-Louis pour jëm Dakar accident bi nag bi ñu ñëwee fekk nañ fi gendarmerie fekk nañ fi aussi ñi nga xam ne mooy sapeur di wax rek mbir mi nu mu demee mooy benn xale bu ndaw moo ci ñàkk bakkanam fukki at yi teg na ci li ñu wax ñi nag xale bi oto bi moom moo saaraan daal di jël xale bi am na kenn koo xamante ni aussi doon na jaay am na keneen koo xamante ni dafa doon jaay moom it oto bi mbëkk na ko mu am blessé ay gaañu yóbbu nañ leen hôpital xale bi moom moo ñàkk bakkanam di wax rek aussi yaayam am na tuuti gaañu suuf si ngeen gis mooy fi nga xamante ni xale bi fi ñu ko jëlee woon bëgguñu ko jege ndax foofu deret ji dafa bari woon di wax rek gis ngeen mi ngi nii mu nekk accident bu metti boo xamante ni mi ngi noonu di wax rek jamono yi gis ngeen Sénégal accident yi bari na trop ci Sénégal xanaa di ñaaxaat suñu mbokk chauffeurs yi ñi gën di daw ndànk rek am na benn oto bu noir boo xam ne benn 4x4 moom dem na nee noonu nag 4x4 boobu moo ñëw moo ni mu doon virer pour couper xam naa jëm ci station bi fii doon jënd peut-être gasoil wala essence peut-être ni mu coupé nee noonu moom moo baaxul nee noonu ni oto bi coupé moo baaxul moo tax oto bi moom la doon moytu daal di saaraani jël xale bi di wax rek cette place bi ñu mbëkk aussi ñu mbëkk moom bougé wul woon fi la taxawoon client yaa ngi ne le Saint-Louis la doon dem mi ngi noonu Saint-Louis la doon dem mi ngi noonu am na kenn